من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم وأنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ak jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ci bis bi ngeen woote jagleel ko a Cheikh Ibrahima Fall Allahu taala anhu dëgg la Moustapha li nga wax dëgg la mës naa jóge fii njaareem ñëw ba Kawlax yandu fa ànd ak xale yi nga xam ne at mu jot bu ñu tëbaskee dañuy jóge Louga ak Touba ak Ndakaaru di ñëw di ma nemmi su Kawlax mën naa wax ne gis gi ci jëmm mën naa wax ne daanaka su ma fàttewul weesuwul benn yoon waaye kàddoom ma mujj miin ko ci téléphone daaw ba ren ak ngan man la ma doon ñaan sax waaye waxtu wuñ ko jàppee rek ma amit téq-téq bi ci mujj bañ ko seetee dat bi dafa mujj tombeek Tamxarit ma am ci programme Ndakaaru ba fan yii mu ne ma sax de damaa am ndigal ci sëñ bi bisu Cheikh Ibra bu may def bu yàlla dogalee nga disponible mu tombe nga mën caa far teew benn yoon te man sax daanaka ñëw nemmiku si ko ngir cofeel googu mooy li ma indi woon waaye ñëwuma woon ngir ñëw waxtaan si ndax xaritoo ci yàlla ak bëggante ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na istaksiru min al ixwaani fa inna li kulli muminin shafaa yawma al qiyaamati na ngeen fexe bari la ñu ngeen xaritool ci yàlla ndax aji gëm yàlla ju nekk yàlla may na ko am tinu ëllëg te kon xamul ku la ëpp daraja ëllëg ak koo xam ne say bàkkaar dana màgg ci kanamam yàlla may ko kàttanu man laa xettali bindeef yi ëllëg dañuy xettalente yonent yi bu ñu rammoo ba noppi wàlli yu ramm nit dana nekk ca àjjana ca étage si àjjana sapp tiim safara benn jëm yuuxu ci biir safara di ko yow de mosoon ngaa jaar sama kër bëgg a jàpp ma may la ndox nga jàpp bëggoon ngaa naan ma may la nga naan saw dàll sax waddoon na ma foral la ko loola ma la defoon xanaa doo ñaan yàlla tey mu génnee ma ci kërug texee di gi mu ne ah kay sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de waa ji wàññi ko suñ borom ne ko lu xew mu ne ko àjjana neexatul ci man am na ko ma mosoon a defal jekk te ma nga sawara suñ borom ne ko boo ko bëggee tinu rek ma may la nga tinu ko de xam ne dañ koy may mu wàcc ñëw ñaan suñ borom malaayika yi génne ko mu jàpp ci loxoom tabbi àjjana loolu nag soo ko xamee Cheikh Ahmadou Bamba li mu wax ci masaalikul jinaan bi nee na laa tasdaril abda li qubxil malbasi ma tahaddudi wa kasri danasi nee na bul xeeb jëmm ji mukk ngir cor gu ñagas bul xeeb jëmm ji mukk ngir yaram wu tilim bul xeeb jëmm ji mukk ngir kawar gu cuxur
fa rubba si taxaddudin xadim tala nuuran wa sirran min ilahin qad ala bari yaa na waajoo xam ne yaram wa dafa ñagas bu jéggee sam ndox doo ko naan kawar ga jaxasoo tànk yi weex tal te nee na ma nga fees dell ak leer ak mbóotum suñ borom loolu ku ko xam da nga gis ne daanaka hadis bi sallallahu alayhi wa sallam doon misaale uyisul qarani moom la Cheikh Ahmadou Bamba way rubba ash'asha aghbara zi timrayni laa yu'bahu law aqsama ala llahi la abarra sallallahu alayhi wa sallam ne bari yaa na waaju kawar ga cuxur yaram bi fagg tilim mu sol ñaari sagaru mbubb sagaru tubéy te nee na law aqsama bu dogu woon rek ala llahi ci yàlla la abarra yàlla fekk ko ca lu mu dogu rek yàlla fekk ko ca bind ko ñooñu suñ borom daf leen nëbb ci soo ko xamee nag doo xeeb dara doo xeeb kenn loolu moo sabab rawatina ba nga ma waxee ne sëñ Sam Mbaye moo tax ma sopp la ma ne la danaa la xamal loo xamutoon noona ma ne ko mbaa xam nga ne Cheikh Ibrahima moomu ngay wax moo ma gën a jege ci sëñ Sam nga ne ma nu mu demee ma ne la Cheikh Sow mi ma jur ak sëñ Saliou Dieng mi nijaayi sëñ Mourou Aminta ñoom ñaar dong ñoo doon sàmmal Cheikh Ibrahima guerre bi nga xam dañuy laaj yoonu murid ay soldaar Daaru Salaam tëneeful gii sama mennum bàyyi Cheikh Sow moo jóge ci njabootuk Cheikh Ibrahima ànd ak sëñ Fallou Fall ñu dem ca guerre ba sama bàyyi Cheikh Sow dellu si na carte combattant bis boo ñëwee seet si ma wan la carte ancien combattant bi ak ordre de mérite yi yëpp mi ngi ak man ma garde ba tey daaru tëni moom dong lañ fa solo ci kër Cheikh Ibrahima mu demoon ca guerre ba muy dem sëñ Mat Jaw Paxa moo ko defal ñaan moo ko laaj ab gàtt mu ñëw mu defal ko mu ne ko lu feet yi bari bul ñibbisi boo ñibbisi rek boo demee dootoo dellu si waat waaye boo ñibbisiwul yàgg-yàgg da nga ñëw sëñ Mat Jaw Paxa mi moo ko defaloon loolu kon nag loolu laa la doon misaal sax ba di la wax ne buñ masaana dem mundóob de di góobi tooli ceeb bi sëñ Fallu Bakke naa dangaa xaw a desee dégg ni ma ko waxe sëñ Saliou Niang moom lañ ma tuddee moo ko sama baay Cheikh Ibra ñoo doon sàmmal Cheikh Ibra sëñ Saliou Niang men sëñ Saliou Niang moomu gis nga kii ci sama ginnaaw nii ñoo bokk turandoo ki jur baayam ak ki jur sama baay Abdoulaye Sow bu sëñ Tuubaa wàccee Cheikh Ibra yebal ko mu dem Ndar ci la mu ko santoon ci sëñ As Kamara ñetti weer yooyu ma fa def jamono yi Cheikh Ibra dafa fekk gànjool ñeenti xaad yi li ñuy wax kade yu wër gànjool Cheikh Ibra bind leen ñeenti leetar ku ñuy wax Mayaara Jum ak Demba Yëmmu Jóob ak Ibrahima Sogg ca Paal ak sëriñ ma Faal Ñang ca Kabdu booba man sama maam Cerno Yoro Sow sëriñu Tukulóor la bu jóge woon Fuuta di jaabante Ndar ak Kabdu googu bu noor jotee mu dem noori Ndar bu nawet jotee mu ñëw nawet Kabdu bi Cheikh Ma Fall moomu di wuy ji Cheikh Ibra ca Ndar nag ànd ak sama maam Ablaye Sow bañ demee Cheikh Ibra yebal leen ci sëñ Tuubaa boobu sëñ Tuubaa ma nga Mbàkke Bari di waaj a dem ci géej gi bañ demee sëñ Tuubaa ne leen dénkaan naa leen Cheikh Ibra loolu moo leen delloo si waat ci Cheikh Ibra moo tax bi ñuy nekk ci daara ji ni ma la wax bu ñu masaan di góobi tooli ceeb bi sëñ Fallu Mbàkke ca Mundóob de sëñ Ablaye Fall Ndar boobu mooy xalifa mooy nekk jëwriñ ju mag gi mooy nekk ca tabax ya ñu tabax nee nga xam ne boo ko jaar ci bunti sarale yi àgg ci dex gi dex gu neex googu nga xam ne moo jógee Ndar wuti gànnaar sëñ Modou Aminta moo daan nekk jëwriñu ñaareel ji nga xam ne moom moo ñu jiite ci tool bu xëyee ab sarbet lay kaalawoo géwél bu ñuy wax Jimmi Mbay topp ci gàddu génnu xiin bu ñu demee ci canal bi mooy samp ab parasol bu rëy ku yéex a xëy si mbaa nga naajee xëy si man mi mas na maa naajee xëy si benn bis di jaaru sëñ Ablaye Fall Ndar xam nga dafa demoon ca kaw te loxo yi jib ba muy seet ku xëy ba ma naan tëll rek ba ma talaata damaa defeenu ci botoxi ba daanaka daw naa lu sori ngir naajee xëy loolu ca Mundóob dëggee loolu mel noonu laa la doon misaal ba ngay tudd sëñ Sam ma ne la nag bu ñu waxtaanoon dëgg dinaa la xamal ne Cheikh Ibrahima gën a jege sax ci sëñ Sam moom yàlla mujj boole ñi kon xam naa ne kaddu yi comme ci wàllu soññaate rek ngeen bëgg ñu jëme ko ci xam naa ne kaddu yu tënku lay doon yu gàtt ndax yitte yi bari na lool xam nga doomu aadama yi boo leen seetee ñett lañu amuñu ñeenteel bakkan yi it ñetti xeeti bakkan lañ amuñu ñeenteel sëriñ si tamit boo leen seetee ñetti xeeti sëriñ lañ amuñu ñeenteel loolu foog naa kuy baxsu ci daqaa'iqul islaam da nga gis lu bare bari ci misaalum li ma la wax doomu aadama yi dañ ne kii alkarim la kii alxakim la kii allaim la alkarim mooy ki nga xam ne soxlawul ku ko yar soxlawul ku ko tarbiya buy judd waale na ci melokaan bu ko may ngërëmal yàlla du ko wàcc ba muy làq ridwanullahi
ñooñu nag ci yonent yi dong lañ leen mën a amee ak ci kumalul awliyaa yi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom moo ne addabani rabbi fa ahsana hadis boobu am na ulamaul jarh wa taadil yu ci wax ay wax waaye terewul hadis la rek. addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñ borom mooy ki ma yar rafetal sama yar kooku xam nga ne soxlawul kenn ku ko defar ëllëg soxlawul kenn ku ko yar ñooñu nag ñooy defaree ëllëg ñooy defaree ëllëg ñooñu ñoo taxoon alquran wax ne ulaayika lazina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi ñooy nekk ci kanam ñu di leen roy. su ma la nee ci kummalul awliyaa yi nga seet ak Cheikh Ahmadou Bamba da nga gis ne ci kuréel booba nga xam ne bi ñuy ñëw soxla wuñ ku leen tarbiya soxla ku leen defar ay defarekat la ñuy doon. gis nga moom ko sëñ Moussa Ka wax ba mu naan ko karaamaati junne yi dooki booti tayfoor ci sax raw nga ko làqoon ak raw mooy ak ngone imaamu junne yi du xam nga ko Cheikhu Taifatu Suufi ak tayfoor Abu Yusir mu ne ko karaamaati junne yi dooki booti tayfoor ci sax raw nga ko làqoon te taxtu laa foor mooy maqaama ma nga jëm àgg góofa xam nga loolu moo dëppoo yaa xëy na maaxi maha junaay ma almisaay nga réew kan mu ne la waxta si baay musta jaar ci kaf wala buurental ca waxtu ak ndawam nee na ci la ko suñ borom defar jox ko melokaan wa ñu kuréelu ñaareel bi ñoom li ñuy tuddee alkarim alhakim mooy kan mooy ki nga xam ne ku ko defar mu defaru waaye ku ko bàyyi mu sànku ñooñu ñoo taxoon alquran wax wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina ñooy ñi nga xam ne ku leen defar mën nañoo defaru bay defar waaye bu ñu juddoo ñu bërgël leen tamit dañuy mel ne waa seen waa jamono rek afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaun kuréelu ñetteel bi ñoom la ñuy tuddee alla eem ñooñu ñoom ñooy waa càmmooy ñooy ñi nga xam ne loo wax ci noppam ndeyjoor rek mu génn ca noppam càmmooy jàll loo leen wax tey bu subaa nga waxaat leen ko bu ginnaaw subaa nga waxaat leen ko duñ jàpp dara sawaa'un alayhim anzartum am lam tunziru laa yu'minuuna xatama llaahu ala quluubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziimun ñooñu ñooy nit yi gaaf yi ñooñu nga xam ne daanaka dañuy mel ne ay radd marée yooyu dañuy mel ne ay typhon seen dund gépp du ñu tabax dañuy faagaagal rek loolu xam ngeen ne bari na ci àdduna bi. moo la waxee loolu bakkan yi ñett lañ Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax inna nufuusa naasi fi inqisaami atat salaasatan min al aqsaami nafsun takunu xurratan salima min kulli aybin bil huda ma'luma wa baxdaha karimatun ladal ila kaarihatan lima yajuru ayballah wa baxdaha xasiisatun tawajjahat lima yadru bil huda man tabahat ba am àgg ci xurratuwaan sub li jamil anbiya alimu aska salaamay rabbi ila axirihi Sëñ Tuubaa mu ne bakkani nit ñi ñett lañ amul ñeenteel dafa am bakkan boo xam ne bakkan bu gore la bakkan boo xam ne yàllaa ko def muy bakkan bu gore bakkan bu gor am na mucc ci bépp ayib fu mu toll rek ne coow ci njub mi bakkanu ñaareel ba mooy bakkan bi tedd wa ba'da karimatun lil ilah la dal ilah kaarihatan li maa yajuru ayib nga xam ne fu mu toll day sib lu koy xëcc jëme ko ci ayib bi aji caaxaan bakkanu ñetteel bi nee na mooy bakkan bi tilim bakkan bi suufe xasi sa na tawajj nga xam ne lu koy lor rek ci lay jublu bakkan bu gore bi mooy bakkanu kan Cheikh Ahmadou Bamba nee na bakkan bu gore mooy bakkan bu yonant yi xurratu an sub li jamil anbiya bakkanu ñaareel ba mooy bakkanu wàlli yi ak gaayu màgg yi bakkanu alkarim bi lu waral moom dañ koy defar dañ koy xëcc mu soog a defaru xam nga lu ko waral bu alxuraan ne inna llaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata lu waral loolu inna llaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum yàlla jënd na ci way gëm yi seen bakkan lu waral loolu gëm yàlla terewut a xam leneen terewut a mos leneen dangaa gëm yàlla xam nga yàlla waaye xam nga leneen nag mos nga yàlla waaye mos nga leneen tamit suñ borom ne la boo bàyyee léegi mos te du man léegi nga xam te du man boo ko bàyyee jaayante kook man ma jënd sa bakkan bi bu ma jëndee sa bakkan damay mujj jële la ci darajey murit yóbbu la ci darajey muraat murit al muridu saadix mooy kan bi nga toogee ba xam ne fi nga nekk wóorul
bis bu nekk nga jàng alxuraan gis yàlla santaane loo xam ne wóor na la ne mënoo ko bis bu nekk muy tere loo xam ne wóor leen mënoo ko bàyyi te dee ngi ñëw de te leer naññal bu la dee fekkee fii du baax ngay déglu ba dégg ne diw sàngam ca dëkk sàngam defaru na bay defare nga daal di wacc kër wacc njaboot wacc alal dem di seeti sëriñ boobu keroog bi nga génnee sa kër wuti sëriñ boobu yaa ngi taxaw teg sa tànk ci daraja murid sadiq boo demee ba jaayante al irada sadiq ba tey yaa ngi ci waaye muraad moo gën a foor murid muraad mooy ki dem ba àgg yemul ci jaayante dëggu ci jaayante bi waaye bu dee wax dëgg lay wax bu dee xoole dëgg koy tax di xool yéeneem day dëggu a sidqu fil amal jëfam day dëggu wa sidqu fil irada yéen maanaam nameelam day dëggu côté boo laal fekk ku mu dëggu kooku moo toll ci maqaam mu kooku moo jóge ci maqaamam mushahada maqaamam shahid dem ci maqaamam mushahada moo waral inna Allaha ashtara minal mu'minina moo dëppoog bakkan boobu ak Cheikh Ahmadou Bamba wax bakkanu ñetteel bi mooy bakkan bi gàkk bi nduxum bi tilim du womatu mukk ci lu jëm suñu borom azza wa jalla noonu la ñëwee tamit ci sëriñ si ñett lañ dafa am sëriñ boo xam ne bu weesoo jàngaleeg jàngale wàcc na àndam jàng ak jàngale waaye sëriñu jàngaleeg jàngale kat jàng ak jàngale yombul dafa am jëmm ju bind leetal Cheikh Ahmadou Bamba wala mu wax ko musaafahatan yow sëriñ bi dama lay laaj ndax nit mën naa amul sëriñ ba yàgg mu bàyyi ko fa wuti beneen sëriñ sëriñ Tuubaa ne ko laaj nga laaj bu laajub laaj sa laaj bi dafa am beneen laaj bu mu laaj dañ lay njëkk a tontu ci lam laaj soog laa tontu ci sa laaj bi mu ne ko bala ngay laaj amul sëriñ ba yàgg sañ nga fa bàyyi wuti beneen sëriñ dañ lay njëkk a leeralal ñaata sëriñ a am sëriñ bu njëkk bi mooy cheikhu taalim comme professeur biy jàngale am na ñetti condition na am xam-xam bu leer nañ bu tege ci alxuraan ak sunna bare yaa na koy dégg muy wax alxuraan sunna fekk moom déggul alxuraan déggul sunna moo tax damay faral di wax ne sëriñ bi diw sàngam tafsir na kaamil ba bis sàngam la ñuy tëj kaamil bi sëñ bi wax ju doy waar a ngi wax ju wóor a dee ngi noonu alxuraan boo tàmbalee alif lam mim dong nga romb ko fa xamoo lu muy tekk nga jàll kaaxaa yaa ayin saat nga ne ay araf la xaamim ayin siin xaaf nga ne ay araf jekki-jekki na firi naa kaamil ba mu àgg ñëw leen fekk si bisub tëj te est-ce que da ngaa firi kaamil bi firi woo dara da nga naan firi naa ci kaamil bi li ma xam bàyyi fi li ma xamul muy xaar ña ko xam ëllëg da nga naan wax naa ci kaamil bi li ma xam maa ngi tëj bis bi nga xam ne ci lay tëj wax li ma xamoon alxuraan kenn mënu koo firi ba fi ñu toll nii ba mu àgg dafa am loo ca mën a firi am loo ca mënta firi dama laa jëlal xaraf yooyu waaye am na ci aaya yoo xam ne kenn du la ko firi lu dul sufiyanke yi loolu mel na tafsiru Cheikh Muhiddin Ibnul Arabi am na aaya yoo xam ne dañ la cee wax la ci fukki wax ak ñaar dañ ko fi mujj ne tekk ne la seetal bu yow yaay seet boo ciy tànn rek wala kooku wax la ba mu ci gën a jàpp ne moo wér na am xam-xam bu leer bu teg ci alxuraan ak sunna na nekk fasiix nekk baliix du la wax mukk nga jóge fa di sikki sàkkalam la doon lim lay wax day leer naññ ci sa bopp ñetteel bi day am ragal yàlla gu toll ne lu mu xamul ne la xawma ko nga dem laajo ko xam boobu mujj nag mooy bi jafe dem ba nga am ne dindi nga sa bopp ak rëy bu la nit laajoon loo xamul leen nga ne ko xawma ko demal laajo ko xam boobu mooy bi gën a jafe nag ñett yi mooy daje ci nit ki mu soog a taxaw ci dara jëm sëriñ bu war a jàngale diine jàng nag ñaar la bépp xam-xam boo xam ne ajuwul ci diine ku la neex mën koo jàng ci moom waaye xam-xamu diine moom dañ ne la bul ko jàng ci lu dul ku ragal yàlla inna haazal ilma diinun fansuru aman taaxuzuuna anhu bu dee xam-xamu science médecine mathématique géologie biologie science physique banam jeex kooku moo tolloog al hikmatu daalatul mu'mini yaltaqituha anna wajadaha sallallahu alayhi wa sallam nee na sagesse alalu julli la fu mu ko gis sañ na ko for boobu xam-xam moom waa ji bu dee naan sàngara sax bàyyil ko fa sàngaraasam te ñëw mu jàngal la xam-xam boobu nga jël xam-xam te bàyyil ko fa sàngaraam samay naan waaye bu dee xam-xamu diine moom tawxiid fiq tasawuf nee nañ ku ragalul yàlla bu la ko jàng ndax ku la jàngal li ci gën a bari rek wala lay jikko sëriñu ñaareel bi Cheikh Ahmadou Bamba mu ne mooy cheikhu tarbiya am na ñetti sart am na ñetti condition
bi mu jaradi ruya boo agsee bu la nee jàkk dong rek xam ban feebaru xol nga yor da ngay jëw wala da ngay rambaaj da ngaa añaan wala da ngay ngissal wala da ngaa ñàkk yërmande ci bindeef yi yaa axil xiibata wa riyaa maa al ujbi wal asada wal kibra daa wa adama rahmatin lil insaani ak al ujbu yéem sa bopp waxu ba rifatin alal iqraani ak bëgg a kawe ci sag maas xam nga yooyu yëpp ay jàngoro la yooyu yëpp jàngoro la yoo xam ne bu nekkee ci nit ki dana ko tënk ba du dugg ci xadaratu rabbil bari gis ngeen a Cheikh Ahmadou Bamba ni mu daan tarbiya nit daan na ñëw mu ne la jàkk ba yàgg mu sant la nga dëkke koor xam nga lu ko waral dafa laa ne jàkk ba xam ne da ngaa foqale da ngaa bëgg lekk bala santee nga dëkke koor bis boo fàttee lekk ak naan rek neex a àggali sa borom keneen ñëw du ko sant loolu sant ko leneen daal di koy sant mu tëju di bindi kaamil rek kooku xam nga lu mu gis daa gis ni daa bëgg di tiitaru rek ay mu faaxaraat di dox rek ñu koy woo mu tëj la balaa àdduna fàttee kenn tuddatu la bu jàngoro jooju dañee ci yow nga neex a yóbbu ci yàlla nit ñëw mu yebal la ca toolee ngay gor ak a yet ñaare da lay xool xam ne da ngaa feeñaak da ngaa ragal coono bis boo demee wala nga ñëw mu gis ne da ngaa rëy mu gàll lay mbuus ne la demal yelwaane nga dem ba ca dëkk ba nga dëkkoon ca pénc ma di yelwaan xam nga rëyatoo léegi dëkk bi nga dëkkoon daal fi sol yére yu rafet tey nga sol daal la wu dagg wala tànkum neen gàddu mus di yelwaan sëñ bi kooku ndax rëyatin noonu la lay def jàngoro ju nekk imaamul Xasaali nee na jàngoro ju nekk contraire ba moo koy faj cheikhu tarbiya bu la nee jàkk day xam ban feebaru xol nga yor mu xam fu mu lay jaar ba dindi ko waaye xam nu mu lay ximyaa nu mu lay protéger ba jàngoro ju du ñëwaat ñaar ñetteelu sëriñ si kooku mooy sëriñub sëriñ si mooy cheikhu tarqiya kooku moom bu seytaane nekkoon ci sa xel waaye nga xalaat àdduna wala nga sàggat boo doon dox ba ne tëll ci moom rek boo ko nee jàkk rek daal di fàtte lu dul yàlla yàlla doo ngay teew ci sa xel fii yaa ngi koy gis ndax mi aw melokaanu boppam moo tax dañ ne man laa yan fawka laxsuhu laa yan fawka lafsuhu koo xam ne jàkk jëmmam du la jëriñ dara ay kàddoom du la jëriñ dara jëmmi waa ji moo la war a njëkk a waar bala laa ay kàddoom di waar Cheikh Ahmadou Bamba noonu la meloon nee nañ daan nag toll jëma yoo xam ne boo ñëwee ne ko jàkk doo ko ñe boo ko xoolee doo ko ñemee xoolaat boo koy xool rek da ngay sëgg ndax raglu gum raglu ndax diggante jalaalullaahi ak jamaalullaahi niñ koy awantee rek léeg-léeg nga fekk mu leer nañ ñi mel ne jant nga xam ne da ngay randu si doo ko bëgg a sori xam ngeen ni àgg ci tamkiin tere wute am taqallub at taqallub fil wusul at taqallub fi tamkiin nit dana jaar ci juróom-ñeenti maqamatul yaqiin yi def ñetti xeeti fanaaw yi al fanaaw fil afaali wal fanaaw fi sifaati wal fanaaw fi zaati ba ñëw ci tanazul terewul léeg-léeg muy def taqallub ndax loolu lu muy donn ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam wal awliya adillatu tasihi fii diinihi wa sidqihi sahihi cheikhu tarqiya boobu moo njëkk ci moom ñaareel bi bu dee wax ay kàddoom day buurloo sa yitte di ko yóbbu ci suñ borom ñetteel bi mooy barab bu mu nekkul yàlla wuutu ko fa fu ma tuubal laa ko doon waxee bërk bi xaw ma ne leen dafa bari yoo xam ne soo déggee ku ko wax li muy tekki sëriñ bi daa jàng benn boor rek du ma wax ne yorul lu bari waaye dafa ñetti xeeti xam-xam yi mu war a jàng moom la jàngandoowul tasawuf boo ko dul jàng dana am aaya alxuraan yoo xam ne doo ko dégg mukk am na addis yoo xam ne doo ko dégg mukk ndax kenn ku nekk fànn ga ngay dund dafa am ci lislaam walla goo xam ne foofa rek lay waxe bari yaa na lu Cheikh Ahmadou Bamba wax kañ la woon ci màggalu Touba gi bi télé yi fi ñu te télé yi doon ñu interview ci kër Sëriñ Touba gi fa laa ko waxe woon bi may leeral wàllu gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam xam nga da ngay ko jàng fi ba indi ay diplôme am ci réew mii nga gis ko télé mu ne la ko la wax ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam day gént sëñ bi waa ji ne la gis naa nga ne ko gisoo sëñ bi est-ce que loolu ñeme yàlla waa ji ne la gis naa nga ne ko gisoo bala nga doon weddi kay yow day fekk nga gis ba noppi waaye gisoo ba noppi ne waa ji gisoo gisuma ko kon keneen gisu ko xawma ko waaye keneen xamu ko est-ce que loolu maandu dana ko wax ñi wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee ba tey ñooñu di ko wax Abdullah ibnu Abbas sallallahu alayhi wasallam moo ko tudde fóoree xeet wi
moo teg ñaari loxoom ci mbaggam ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu taawila yow yàlla na nga ko déggloo diine te xamal ko taawila moo waral ñiy jàng te téere tafsirul quran yi fu wax ji baree buñ ne Ibnu Abbas neen rek ñu sànni waxi ñëpp topp waxam ndax yàllaa ko jagleel. ñiy gëstu ci daqaa'iqul quran xam nañ li ma wax yow barke démb rek xam na ñi ngi ciy wax bi ma lay laaj waawu samaaniya waaw goo xam ne fo alquran di li mu juróom-ñetti mbir rek lay ñëw du ñëw ci beneen place te loolu du jeex du xaaj ay junniy mbir la. Ibnu Abbas gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bëreet ñëw wax ko soxna si yonent bi soxna Maymuna kooku wékki seetu bi yonent bi bi mu ko joxee waa ji ne jàkk bi mu Ibnu Abbas bi mu xoolee seetu bi gisul boppam jëmmi yonent bi lay gis. est-ce que loolu xaj na ci xel sëñ bi loolu xaj na ci xel loolu xajul ci xel xoolal suuratu baqara lu waral alxuraan tudde ko suuratul baqara banu Israël la benn waay rey nijaayam ndax da koo ñaan doomu mu jigéen mu bañ te nijaay ji bare alal lool te benn jigéen bi la am mu ñaan ko mu ne ko yow bandi nga duma la may sa doom ji doo jàng doo topp njàngale Muusa mu xaar ba nijaay ji génn rek mu kar ko ci guddi gi rek xoj ko teye put gi ba mu faatu mu yónn ko dem sànni ko ci beneen koñ xëy suba nag dem attaqué ñu naan yéen a rey sama nijaay ndax ci seen koñ lañ ko fekk banu Israël ne Moussa dimbali ñu leeralal mbir mi Moussa ne yàlla nee na ngeen rey nag inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan gaa yi ne ko waaye Moussa da nga ñuy saboote atattaxizunaa huzuwan mu ne leen a'uuzu billaahi an akuuna minal jaahiliina kon nga xam ne saboteur foo ko fekk jaahil an akuuna minal jaahiliina xaalu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya wa laajal yàlla mu leeral ñu nag bi nu mu mel ban façon nag la xaal innahu yaqulu baqaratun laa faaridun wala bikrun awaanun bayna zaalika faf'aluu maa tu'maruuna nag la woo xam ne daal màggatul waaye doo ab jànq mi ngi ci diggante bi def leen liñ leen digal gaa yi kon naan ko udu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa nañu yàlla wax ban couleur la mun lan innahaa baqaratun faaqi'un lawnuhaa tasurru naas dafa zone bu ticc rafet lool boo ko xoolee doo bëgg du mooyu ñu naan ko ba tey ñaanal yàlla mu wax ñu nag wi nu mu mel yaqulu innaha baqaratun la zalulun tusirul arda wala tasqil harsa musallamatun la shiyata fiha xaalul ana jiita bil haqq gis nga insha allah jooju ñuy wax dong moo tax yàlla dimbali leen buñ ko ci boole wutoon danañ wax junni yoon mu di leen réeral rek wa iz qataltum nafsan fa daaratu fiihaa wallaahu muxrijum maa kuntum taktumuun Moussa ne yàlla nee na ngeen dagg ci ndawalu nag wi ñu dagg ci ndawalu nag wi dem ba ci bàmmeelu samoon ca néew ba faatu ñu jël ndawal gi dóor ci kaw néew bi néew bi dekki Moussa ne ko ku la rey mu ne sama jarbaat bee moo ma rey daal di tëddaat sëñ bi ki jël ndawalug nag ñu dóor ko ci néew mu jóg wax yàlla ma def loolu yàlla moom ndax lott na jël Rasulullaay di ko won sëñ Tuubaa mi bis mu ne ma naan Rasulullaay nee na ma yàlla yi démb du yàlla yi tey yàlla ma mënoon loolu ndax lott na ci lii Ibrahima xalilullahi bi mu ne suñ borom rabbi arinii kayfa tuhyil mawta xaal awalam tuumin yow yàlla wan ma nooy dekkale ku dee waaye suñ borom mooy doy waar xoolal fa mu waxee fi mu ko tontu rek ne ko waaye da ngaa gëmul sëñ bi xoolal koy dem bay laaj nu ñuy dekkale ñu nërmeel la ba indi la ci war laa sikki sàkkal yow gëm nga wala gëmoo xam nga xel wu rëy lay dawee foofu moom koy fu mu bokkaate ci daayiratul iman rek mu ne ko balaa walakin li yatma'inna qalbi kay gëm naa de waaye damaa bëgg li ma gëm sama bët tege ci gis nga yonante yi seen mbir damaa bëgg sama bët tege ci sama xel dal mu ne ko faqus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an wax la mën na laa jaar jëlal ñeenti njanaaw nga rey leen jaxase laaf yeeg tànk yeeg dunq yi ba deret jéeg lépp def pat ñeenti doj yi nga samfee nga woo leen yaa subhanallah Ibrahima woo leen picc yi laaf naaw dal fee dunq naaw dal fee mu seen rek ni ñuy naaw fër taf benn bu ci nekk daw te Ibrahima nga tëye ñeenti bopp yi benn bu ci nekk bu dawee ba jib Ibrahima bu la tàllalee bopp bu dul sa bopp nga deltu ginnaaw mu tàllal sa bopp nga ne ci càpp di dundaat waaye ma lay laaj est-ce que Ibrahima la mu doon laaj dëgg-dëgg woon nañ ko wanuñu ko secret sirrul xadri secret maanaam yàlla doo nga ko yoral boppam moom sëñ bi ay laafeke ndawal guy naaw rek lañ ko won nag wanuñ ko secret bay dekkal waaw ma lay laaj ka defoon loolu ndax lott na ci woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ahmadou Bamba fi mu naan Rasulullaay nee na ma Useyru aw ka lesi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha Useyru fekk na buxtu nasara faagaagal Ursalem
mu ne waa dëkk bi ku ko mën a dekkalaat suñ borom ne ko yow da nga ca doy seere nelaw loo ko téeméeri at ca montagne ma bi mu yeewoo fekk resin saago resin ba mu yoroon resin bi yàquwul ñu ne ko waaw lu toll nan nga fi sax mu ne xanaa benn fan wala quelque temps rek laa fi def suñ borom ne ko xoolal sa mbaam ma mu xool mbaam ma der sax desatoo yax ya seey na ba des tuuti daanaka wóom ya ak wëq ya ñoo fa des mu ne kon man kat nekk nelawuma benn bis nelawuma nangami fan mbaam mu dee der waag lépp dem ba nga xam ne ruusiti bañ ay wëq ak i wóoma fi des suñ borom ne ko nelaw nga téeméeri at fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna ndox mi ngay naan foroxul resin bi nga doon lor ak fur yu yàquwul waaye mbaam mi moom mu xool mbaam mi si dir yi di daw di wodd ci kaw yax yi du roofaloo muy xool ak bëtam der bi ñëw ba mbaam mi ne bëreet ŋaax mu ne alamu anna laaha la ko léegi xam naa ne yàlla mën na lu ne waaye sëñ bi yàlla ma defoon lool ndax lott na di wan rasul laay gaa yi ko jege ci bàttin way sëñ borom moom lott na ci ndax ñiy weddi sëñ bi ñi ngi seetantal alxuraan ji ñuy jàng kon nag loolu sax junj la rek ci biñ la waxee Seexu Tarqiya ki nga xam ne boo ko nee jàkk mu fàttali la yàlla bu dee wax ay kàddoom da lay buurloo jëmale ci suñ borom waaye ñetteel mooy barab bu mu nekkul yàlla moo ko fi wutu gis nga te wax jii ma la wax nii léegi du sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax Abdul Wahab Sha'rani wax na ko ci Égypte gi Abul Abbasil Mursi àgg na ci nee na su ma xefoon xippi mënatumaa gis yonent bi xippi mënumaa gis àjjana ak la fa nekk xippi mënumaa gis àll way suñ borom jaag la ca binde nee na su ma ko defoon benn heure bu ma demoon mënatuma gis kon ma jàpp ne bokkatuma ci lislaam nekkatuma jullit am na ko wax lii ba jóge fi bi sëñ Tuubaa daataan ñëw di wax lii xoolal sëñ bi loo xam ne nag ku ko mos wax lu nit ñi xamul sëñ bi boo ko mosagul noppil rek noppil te ñaan yàlla mosal la ko ba woon la ko rek loolu tomb boobu mu la mujj wax Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na ko ci Alfuyudaatu Rabbaaniya Ahmadul Badawi di Cheikh Amadou Fadal Mbàkke tudde kenn ci doomam wax na ko Cheikh Amadou Badawi àgg na ci nee na sama taalibe foo nekk ci ànd lu mu sori solu bu tiitee woo ma danaa la fa fekk Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na ko ci Alfuyudaatu Rabbaaniya ci jamono yooyu dafa am taalibe bu jógee Saalum di fekk si sëñ Tuubaa ci njaareem gii boobu réew mi bari na ay gaynde ko bukki de melagutoon nii Aboubacar Diouf la tudd am na téere bu tudd Alminahul Miskiya mi ngi jaay ci jaaykati téere yi yéen ñi jombul ci am na ñu ko liir gis ngeen xisa bi Aboubacar Diouf day siyaari Cheikh Ahmadou Bamba fii ci njaareem di dox ba ci digg àll bi rek dégg yax yuy fudd mu ne gees fekk gaynde gu xiif bu yàgg tëdd di waaj lu xaar lu mu fàdd Aboubacar Diouf yuuxu ba fa baatam yam yaa Cheikh al Khadim na ko lox bi muy wax ñetti yoon rek dégg lu naan fiif bi mu agsee bi mu ne tër gaynde gi dafa daanu di wéq deret ji sotti nee na li dóor gaynde gi cosati na sama mbagg mi ba mënatumaa yëkkati sama loxo bi nee na ci saa si ma dégg kàddu gi naan ma duunaka kaana yuridu bi ka xat lan fa xuti la ma ngoog daf laa bëggoon a reyal nañ la ko gisul mbol de gisul kiy wax waaye de gaynde gi daanu na mbolde bi laal na mbaggam mii rek ba mënatu koo yëkkati rek loolu mooy Seexu Tarqiya boo tiitoon sa xel dem ci moom boo ko tuddee barab ba mu nekkul yàllaay ñëw wute ko xam nga lu waral lool sëriñ bi mat sëriñ bi boo xamoon ne amul yàlla nga bàyyi ko fi am déet dangaa gëm ne am na yàlla xam na yàlla mën na ci yàlla lu sëriñ bi kooku boo ko joxee sa bopp yàlla nga jox sa bopp fii lu Quran ak lu mu gudd ndegam ma nga jàpp sëñ bi ca kii ba ca contour ba sëñ bi lu mu sori sëñ bi moytul moom fil bu gàtt bi 1 mètre ba nekk 40 mètres jëm ak ba nekk 1 kilomètre boo boolee ñaari cos yi tëy rek da nga gis mbir nga xam nga misaal mi ma la jox sëriñ bi kon damaa foog ne daal ni ma la waxoon lu toll nii sax jàpp mu woon ne danaa ko fi wax ci ay kaddu loolu rek mooy li sabab waaw Cheikh Ibrahima Fall xanaa lenn rek comme kaddu yi moom dañ ko tënk kaddu yii ma lay wax ki ma ko nangoo ci gémmiñam maa kii toog ñoo yem dañoo toog waxtu wu ne mu naan ñu Cheikh Ibra nee na ma ci daaru Taneeful gii bu weeru koor masaana jot daraay perkaal lay yor muy sédd xelil boppam kaasi café yi dañuy jox moo ñu wax ne Cheikh Ibra fii ci njaareem ci fanam yu mujj kaddu yii daan na ko wax
doom ginaar gi dana mës a yël bu de saa su dee yël cuuj saa su yël boo cuuj bu doon bukki for la xalaas bañ demee ba ca kanam gone yi dañuy wéyee sañ-sañu yoon wi te duñ jëf-jëfi yoon wi su boobaa ndab mi dab leen xalaas cin laa ngi ci kaw taal bi de ku xam ba mu bax waaye xam ba kat bu mel ni Ibrahima Fall de xanaa mooy jafe lii ma lay wax sama nopp moo koy nangu ci gémmiñu sëñ Saliou Niang mu ne moo ko nangu ci gémmiñu Cheikh Ibra amul wëndeelu wala taxawaalu xalaas doom addiya na ngeen seet ku ngeen koy jox ndax addiya koo ko jox fu mu ko sànq fa la sab xol di jublu sëñ Saliou Niang ni Cheikh Ibra moo leen ko doon dénk fii ci njaareem ci fanam mi mujj bokk na ci yëm leen doon wax xalaas sama ginnaaw maag sëñ Bamba ndaw togg gumba ak gaana gi dana am bët waaye du am loxo yu mën a jàpp gumba gi dana am loxo waaye du am bët yu mën a xool nee na daan nañu wax ne si fan yu mujj Cheikh Ibra wax sëñ Moustapha Fall mu ne ko Fall mu ne ko jàngal leen xale yi sharia ndax man sañ-sañ laa yore te sañ-sañ du wéy lam daan yàbbi di ñu wax ne ci làmmiñu Cheikh Ibra la ko génne li ci gën a bari bari dégguma ñu koy wax de waaye su ko defee lañ la waxoon yow nga daal di ko ngënk rek wéeg moom rek nga xamee ne dem na di seeti a Cheikh Ahmadou Bamba la seet ba nam deme it nam ñu ko nettalee ne ñu sëriñ Saliou Fall ko wax bokkut ak ni ma dégg ñeneen ñu di ko nettalee sëñ Saliou Niang moo ñu wax ne sëriñ Saliou Fall moo ko ne dafa ànd ak Cheikh Ibra ñu dem ca tool yi wàññi ko di ñibbisi garabu soon la waxoon na te wala garabu wén ñaari garab yooyu genn lañ ci waxoon garabu soon wala garabu wén nee na Cheikh Ibra ak sëñ Saliou Fall di noppalu ci garab gi war faa jóge ñu agsi ci kër gi fi ñu noppaloo na sëñ Saliou Fall joxor bi genn ñaxuk sal góof ne ko Ibrahima Fall ndax dégg nga li ñax giy wax mu ne ko lu muy wax mu ne ko ñax sal góof gii li muy sàbbaal nee na xut boobu jamono jii feeñ na te balaa sa mbir di defaru nga seeti ko nee na foofu la Cheikh Ibra dóore gopp bi mu damm mu jël la féeteeg bopp ba foofu la teggee ne maa ngi koy seeti wax gu ñax di wax moom ku jàng alquran wala nga jàng tasawu baax xam nga wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihum innahu kana haliman ghafura foofu loolu mooy li sëñ Saliou Fall wax ak maam Cheikh Ibra sama baay sëriñ Cheikh Sow nee na ma fii ci njaareem gii nee na te tawat na fi tawat ju metti Cheikh Ibra waxul nañ ko yóbbu faj ko feew waaye nee na daf ne nañ ko yóbbu fan ci weer yi passé ma nekk kër Baye Fall fee New York am na ku ñuy wax Cheikh Seck nee na ma moom xam na foofu bu ñëwee nañ jotante téléphone mu yóbbu ma ca àll ba nee na moom buy dem seen dëkk nee na boo génnee njaareem xaw ma fu mar na fi la féete sama baay moom ne Cheikh Ibra dafa wax ne yóbbu leen ko ba ca àll bu Ngol Njaay xaw ma fu Ngol Njaay ne fi fii la nii la nekk xaw ma war kon yow war ngaa fexe ba wan ma foofu sama bàyyi ma ko xaw ma fuy Ngol Njaay nee na Cheikh nañ ma yóbbu ci àll bu Ngol Njaay nee na kooku yóbbu ba ci garabu Dakar wàcc ma fa ma defay yendu di fa fanaan man dong ci àll ba kenn du ma indi lekk duñ ma jox naan nee na maa jékki-jékki bu wér pelag waa ko ñëw jox loxo Cheikh Ibra mu ne ma Cheikh wér nga ma ne ko waaw nee na mu teg loxoom ci sama ba ne ma da nga gudd fan de sama bàyyi dund na juróom-ñett fukki at ak nangam Sëriñ Saliou Niang moo ñu wax ne benn bis toog ne nii moog Cheikh Ibra fii ci njaareem ñu jàkkaarloo kenn doxul seen diggante mu ne cëy man de am naa ngëneel sama sëriñ bu tedd bii ñaari nag yi bëtam yi ci sama kaw rek keneen séddoowu koog man nee na ma wax ko ci sama xel Cheikh Ibra wax ma ci làmmiñam ne ma doom loo ci jublu yàlla na la ko sa borom defal yooyu sëñ bi du jeex du xaaj bu ñu ci doon nekkoon mën nañ cee wax lu dul jeex nee na bi mu nekkee Ndar benn bis toog na nii ba yàgg mu jékki-jékki dara ji fees dell ak ndox di sattatari nga xam ne bu ñu ko ñaaree daanaka fees nëb kël la ñu ne ko Fall lii lu mu doon mu ne daa am taalibe bu nekk ci biir géeju Ndar gaal ga wungeeñu nara lab sama taalibe bu nara lab moom laa doon xettali mooral tooyaay bi te jógewul fi mu toog bët yi fàddu wuñ ko
xanaa sëñ bi ki doon wax kon loolu doy na ah maanaam dara du doy nag waaye mos tuuti noonu baax na kon sëñ Moussa ñu jëbal kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatulah di siyaare sëriñ si bu baax si ak kilifa yu baax yi fi nekk xamal leen ne jamono dafa xat rek nag jërë ngeen jëf. gaañ yi kat na ngeen ma jéggal dañ doon sàkku ab soññaate ci seen mbir mi écran bii nga xam ne ñooy filmer nii seen logo bi moo nekk nii Mafatul Bichri TV yàlla dafa dogal ko ñuy wax ma jàmm moo ko créé ma nga ca Amérique état bu ñuy wax Denver Colorado boo jëlee avion ci New York jëm fa avion bi dana naaw lu man ñetti waxtu lii moom yàgg na ko yéene man invité woon nañ ma fa ñetti at ma defi fa conférence daf ko daan génnee ci biir internet bi muy gis ki sunu boppam ak lu mu filmé léegi nag lii ngeen di gis ne kenn nit moo koy financé boppam Sénégal nag comme yàlla def ko ndànk rek Sénégal nag comme suñ borom dafa dogal néew doole gi daf fee bari télé bala nga fee mën a seetaanub télé juróomi junni lay doon nga gàll ci ak weñ waaye télé ku koy seetaan ci internet rek xam nga ne Sénégal dana bari ñoom du njëg ne boobu télé am na waaye télé bii àdduna bépp dañ koy seetaan fi ñu toll ni mooy Mafatul Bichri TV taalibe nekk ca Norvège jamono yéen ñi ngi may waxtaan sama waxtaan yi ñuy jàllee ne ñu ngi ko fi suivre ñoom nag fan yii ci weer bi ñu génn wa ca ginnaaw defal nañ leen benn fundraising fële New York pour nit ñi defal leen ndimbal ngir ñu mën a ñëw samp bâtiment fii comme ay Walfadjri rek ay Lamp Fall FM loolu ci la ñu nekk nii comme yow yàlla dogal na nga xamante ak ñoom ba woo leen fii waaye kenn nit moo ko yore di ko financier boppam nga xam ne lu mu liggéey ci Amérique ci télé bi la koy def te tasaare yoonu murid rek gis nga Mafatul Bichri TV la ko tudde xam nga loolu nag ñëpp xam ko jàpp ci maanaam liggéey bu set la ñuy liggéey du caaginu lu ñu filmer rek teg ko dañ koy segg ba xam ne lii dana sigal yoonu murid ñu soog koo teg sëñ bi kon baax na xanaa loolu nga bëggoon salaamaaleykum wa rahmatulah. dongo dañ doon sàkku Karbala ca fin ba tuuti nga ñamal leen ci rek murid yi de loolu leen fi bañee Karbala waaw Karbala de Moustapha Karbala lu mel ne moom nag am na yu ko jiitu te bindoog moom te tiise na moom sax wala sax nag duñ na gën koo tiis waaye lu tiise ne moom mbaa xam nga ne ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du Abu Bakar ñi topp ci ginnaaw yëpp dañ leen a rey Seydina Umar ibnul Xattaab xoolal ni mu toll fukki at ci xilaafa gi nga xam ne moo dajji palais romain ya dajji palais perse ya dugal fa lislaam ba jël ñaari lami Kisra ya solal ko Suraaxatu ma ko sallallahu alayhi wa sallam digoon ba mu koy dab xam nga jàng saaqu Suraaxata sirran kay yëjee abi wa an yakun ajrun miqdaaro wa amahu bi jawaadin kay yëfo si ma yoxtaa min al ajr suma tef gis nga Umar ibnul Xattaab moom waxtu fajar kàbbar bi mu naan allahu akbar fekk ku ñuy wax Fayruus Abu Lu'lu'ata mooy paaka ñaari boor foo ko laal rek mu gaañ la moom la ko fekk fi muy kàbbar rek mu dëbb ko ci koll bi ñetti yoon jam-jam bi ko faat mooy jam-jam biñ jam ci ron jumbux bi biñ jëlee ndoxum tàndarma xooj ko jox ko bi mu naanee ndox mi génn foofu docteur bi ne ko fayal say bor yi ca topp nag bul fàtte ne nag borom daraja ju màgg noonu ci lislaam fu ñu ko reyee balaa deret ja di dal téeméeri junniy bakkan dana ko fekk bu dee yonant lu mu néew 3 millions yi bakkan dana ko fekk deret ji balay dal gis nga Seydina Omar tamit moo waral ci la caabi ja dajj ko bakkan yi Seydina Ousmane ibnu Affan lu ko gën a tiis te ña ko rey ñoo gën a tee kii ma nga xam ne doomu Seydina Aboubacar Si moo njëkk a ñëw ñàddu ko téye ko daanaka jël catu xeej bu ñëw fi ñu toll mboros ko fii ba fii dagg Ousmane ibnu Fan tiin kaamil bi muy toll fa sa yegg fii kahumu laaw ji ci sóoratul Baqara fa lañ ko rende deret ji boo demoon ca kaamil ba ci kaamil ba tey deret ja ma nga ca deret Ousmane ja ma nga ca kaw aaya jooja Seydina Aliyun waxtu fajar la naan hayya ala salaati hayya ila salaati ila salaa Abdullah ibnu Maljam kar ko jaasi ju ñu toog ñu am poisson la ko tëgg fii ci digg bopp bi ba deret ji fastoo ci sikkim bi Seydina Hasan mi di taawam wuutu ko jabaral lañ neexal mu tooke aw ñam jox ko lekk mu lekk Zubayda moom it wurus wañ ko joxoon di ko neexale mu toog ba xolam sedd mu dem di ubbi wurus ba dem ubbi fekk wurus soppi ko ay yàlla soppi ko yi tëb mu daw te dañ ko ne boo reyee Ousseynou mu awee buur dana la takk buur ne ko xalaatuma laa takk Ousseynou gis nga kon mbirum Ousseynou soog a ñëw
Ousseynou nag li waral mbiram siiw gën a tee yaatu ñaara ko waral suñ mbokki chia yi moom lañ jël at mu jot di ko màggal waaye ci dëgg-dëgg ñoom it niñ koy màggale sëriñ bi loolu jaru ko yonente yi rend nañ fi ñu bari afa kullama jaakum rasul ma la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kasam wa fariqan taqtul yonte yàlla Yaxya ci kaw minbar bi la nekk di jul ñu fekk ko dagg bopp bi teg ko ci palaat te jigéen ju bëgg a njaaloo dong kat moo wax buur ne ko li may neexale ba ma nangu mooy nga reyal ma Yaxya nga xam ne canu njaaloo daanaka ci lañ reyee Yaxya yu toll ne yonte yàlla Yaxya nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk na nga taxaw ci kanamu yàlla ëllëg mu ne la mas nga maa tooñ baal naa la ko naan la ko topp ba mu des Yaxya moo mus sa mooy yàlla mosu koo xalaat bakkanam biñ ko dañoo dagg boobu teg ko ci palaat waaye ba deret ji bajee ba ne yuréet suuf si bax nag suuf si bax rek waaye gis nga li ma la waxoon léegi téeméeri junni buxtu nasara ñëw na rendi ko ci ñoom jàpp téeméeri junni ay jaam yóbbu leen Irak dëkk ba daal di maasale ba téeméeri at gis nga ni ma la ko misaal ci ginnaaw dëkk ba soog a tàmbalee dekkiwaat Ousseynou nag moom niñ ko defee dafa ñaaw ndax ñoo ko bind lettre ni ko ñëwal danañ la aar wateeg yow maanaam fal la nga nekk buur jullit mu ñëw ba agsi ñooñu ragal buur ñëpp mën ko ginnaaw dugg ci seen kër yi ñooña kar ko ndaw yi Yasiid yi juróom-ñaar fukki nit la àndal ñoom ñëpp dañ leen a rey kenn dong lañ ca bàyyi reyuñu ko mooy ki mu tudde baayam mooy Aliyu Zeynul Abidina mooy borom xam-xam bu bari ba moo doon wax yaa rubba jawhara ilmin law aboohu bihi la qila li anta mimman yabudul hasan mimman yabudul wasana wala stahala rijalun muslimuna dami yaraw na aqbaha ma yaatuna hasan xam nga lu tere ñu rey ko Ubaydullah ibnu Ziyad dana def ni xale bee des na mu ne dem leen xool naq ba su amee kawari naq rek rey leen bu amagul kawari naq nag jarut a rey ñu xool naq bi amul kawari naq xam nga ko mëtagul dara moo waral ñu ba ko fi kooka kat xoolal mboolem sët bu Seydina Ousseynou am ginnaaw gi ca kooka la jóge Zeynul Abidin gis nga sëñ Tuubaa di ko tudd ci Tuhfatu bi Zeynul Abidin boobu moo ne moom dañ koo rey de balu fett lañ dóor ci biir jëbi ba mu dugg ci yóor ka gaa ñooñu sëti yonent li ñuy tedd Ousseynou nag gis nga li ma la waxoon moom millions yi bakkan sabab na ñu rey leen ba mu faatoo gis nga kàddu ya nga xam ne dégg nañ ci kaw asamaan Imaamul Ghazali sax joxe na misaal ne keroog ba ñu reyee Seydina Ousseynou la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem troisième monde keroog la jóge ci ruuxam jóge ci tollu ko asamaan su njëkk dem ñetteelu asamaan ngir mere waa adduna waaw naa daal sëñ bi xos fekk tey man su may àgg kaw damaa war a jàll Ndakaaru te kii kon ngeen jéggal ñu ba beneen yoon xanaa nga jox kàddu gi ñeneen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa jërë ngeen jëf